بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokk jàngkat yi di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu ñëpp àq te leen baal te ñaan yàlla na suñu borom boole jéggal. ñu xamle ne lii mooy matnul arbain an nawawiya bi nga xam ne téere bu siiw la di téere bu am solo. ki ko def di abu zakariya yaxya ibnu sharaf an nawawi bokk ci boroom xam-xami juróom-ñaareelu qarnu bi, ndax mi ngi gën a jamono atum juróom-benn téeméer ak fanweer ak benn 631 juróom-benn téeméer ak fanweer ak benn génn àddina atum juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn muy 676 nga xam ne kon ci boroom xam-xam yi juróom-ñaareelu qarnu bi la. nekkoon boroom xam-xam bu mag bokk ci madhabu shafii di kilifa bari ay taalif lool. waaw bokk na ci téere bu mu tuddee taqrib wa taysir nga xam ne ci wàllu ilmul xadis diraayatan lay jàngale mu ñu koy wax mustalahul xadis di téere bu ci yaatal lool di téere bu ci am solo ci fànn googu. bokk na ci itam téere yu am solo yim def kadalika sharx boo xam def na ko ci saxiix muslim. mën naa wax ne mooy sharx bi ci am solo gën a am solo ci sharx yi xam ci jamono ji moom sharx moom Nawawi bi mu def ci saxiix muslim. kadalika ak fànn yu bare bare daal taalif na ci rawatina nag lu jëm ci wàllu ilmul xadis moom ay taalifam ci la gën a jëm. bokk na ci riyaadu saalihiin boobu nga xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, téere bu siiw la moom it moom mii moo ko def. kadalika matnul arbain an nawawiya bii ñu tiim moom mii moo ko def. matnul arbain an nawawiya nag di téere bu am solo boo xam ne aji taalif ci da cee def ñeent fukki xadis ak ñaar ci xadis yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yi. dafa tànn nag xadis yi nga xam ne macha allah dañoo gën a yaatu ginnaaw, dañoo gën a bari ay maana te dañuy gàtt duñ gudd lool. xadis yooyu la gën a tànn nag andi ko ci téere bi ngir mu nekk ak ubbiku ak it nee na mu wane ne da ko barkeeloo ci tasaare xam-xam. léegi nag ñu fës am pas-pasu jàngale ko ci làkk wolof di ñaan suñ borom mi ñu may ñu tàmbali ko nii ci jàmm, yàlla nu may ñu eggale ko ak tawfiq akuk nangu akuk jariñu adduna ak àllaaxira amin bi barakati cheikh alxadimi radiallahu taala anhu. kon ñu njëkkee jàng muqaddamatul muallif fii la tàmbalee. dafa wax ne bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin qayyumi alsamawati wal aradin mudabbir alxalaiqi ajmain باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنهم أجمعين رضي الله تعالى عنهم من طرق كثيرة
من طرق كثيرات بروايات متنوعات أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. وفي رواية: بعثه الله فقيها عالما. وفي رواية أبي الدرداء: كنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا. وفي رواية ابن مسعود: قيل له: ادخل من أي أبواب الجنة شئت. وفي رواية ابن عمر: كتب في زمرة العلماء وحشر في زمرة الشهداء. واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف وإن كثرت طرقه. وقد صنف العلماء رضي الله تعالى عنهم في هذا الباب ما لا يحصى من المصنفات. فأول من علمته صنف فيه عبد الله بن المبارك، ثم محمد بن أسلم الطوسي العالم الرباني، ثم الحسن بن سفيان النسائي، وأبو بكر الآجري، وأبو بكر بن إبراهيم الأصفهاني، والدارقطني، والحاكم، وأبو نعيم، وأبو عبد الرحمن السلمي، وأبو سعيد الماليني، وأبو عثمان الصابوني، وعبد الله بن محمد الأنصاري، وأبو بكر البيهقي، وخلائق لا يحصون من المتقدمين والمتأخرين. وقد استخرت الله تعالى في جمع 40 حديثا اقتداء بهؤلاء الأئمة الأعلام وحفاظ الإسلام. وقد اتفق العلماء على جواز العمل بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال. ومع هذا فليس اعتمادي على هذا الحديث، بل على قوله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة: ليبلغ الشاهد منكم الغائب. وقوله صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها. ثم من العلماء من جمع 40 في أصول الدين، وبعضهم في الفروع، وبعضهم في الجهاد، وبعضهم في الزهد، وبعضهم في الآداب، وبعضهم في الخطب، وكلها مقاصد صالحة رضي الله تعالى عن قاصديها. وقد رأيت جمع 40 أهم من هذا كله، وهي 40 حديثا مشتملة على جميع ذلك، وكل حديث منها قاعدة عظيمة من قواعد الدين. وقد وصفه العلماء بأن مدار الإسلام عليه أو هو نصف الإسلام أو ثلثه أو نحو ذلك. ثم ألتزم في هذه 40 أن تكون صحيحة، ومعظمها في صحيحي البخاري ومسلم، وأذكرها محذوفة الأسانيد ليسهل حفظها ويعم الانتفاع بها إن شاء الله تعالى. ثم أتبعها بباب في ضبط خفي ألفاظها. وينبغي لكل راغب في الآخرة أن يعرف هذه الأحاديث لما اشتملت عليه من المهمات، واحتوت عليه من التنبيه على جميع الطاعات، وذلك ظاهر لمن تدبره. وعلى الله اعتمادي وإليه تفويضي واستنادي، وله الحمد والنعمة وبه التوفيق والعصمة. kon bismillahi rahmaani rahim nee na ngi tàmbalee télé bi ci bismillahi rahmaani rahim, benn ngir roy alquran, ndax alquran suñ borom mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. ñaar ba itam ngir jëfe li ñuy dégg ci li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullu amrin zi baalin laa yubda'u fiihi bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtaru. maanaam mépp mbir mu am solo moo xam ne tàmbalee wuñ ko bismillahi rahmaani rahim te daal di manqué barke. xam nga loolu dañ ciy dégg ne kon sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy soññoo ci li ñuy tàmbali ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. léegi nag loolu la jëfe loo tax mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. daan ne alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant yàlla mii borom mi def yi, qayyumi samawati wal ardin, moom mi nga xam ne mooy taxawu asamaan ak suuf, moo leen di taxaw, mooy lijjanti seen mbir ci nam ware, te nam gën a mate daal. mudabbiril xalaa'iqi ajmain, nee na mooy lijjanti mbiri mbindeef yi ñun ñëpp. baa'isu rusuli salawaatuhu wa salaamuhu alayhim ajmain, nee na itam mooy yónni yonante yi ilal mukallafin ci mukallaf yi,
daan mu def fi jumla i'tiraadiya joo xam ne da ci ñaanal yonente yi daan ne salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain yàlla ne yàlla yokk xewal yokk leen mucc yonente yi foo leen tudd rek dañuy bëgg nga ñaanal leen yàlla ngir mu mel ne joxe nga dara ci àq daal ji war sa digg ak ñoom li hidaayatihim wa bayaani sharaa'ii diin nee na li tax yàlla yónni yonente yi ci mukallaf yi mooy da leen a bëgg a gindi ak leeral leen li yàlla yoonal ngir ñu topp ko waaw ndax yàlla bi mu ñu indee fii kat dañoo bëgg a dimbale am ay ndigal yu muy jaarloo ko ci topp rek mu boole la ci ñi muy teral ëllëg yawmal qiyaam léegi nag ndigal yooyu noonu ci yonent yi la koy jaarale waaye nag bi dalaa'il al qat'iyyati wa waadihaati al baraahiin waaye ku muy yónni da lay jox day am yu mu lay booleel yu leer naññ ngir bañ rek ku tëb tëb rek ne yàllaa ma yónni dafa am ay mandarga yu tegtale ne kii yàllaa ko yónni ay tegtal yoo xamee ne du ànd ak benn sikki sàkk ak ay lay yu leer naññ la leen di booleel ñu gunge leen ñu ne ahmaduhu maa ngi koy sant moom yàlla te loolu nag mooy mujisa yi la yàlla di jox ak ne yow da ngay seetlu ne yonent yi lu ñu wax rek boo seetloo luy jariñ nit ki la te it ñoom luy jegeel nit ki yàlla rek la waaye ñoom saa su ne dañuy woo nit ki ci yàlla waaye duñu woonu nit mukk ci seen bopp képp ku lay woo rek da ngay xool bu fekkee ci boppam la lay woo rek booy nga tey ci mbiram bu fekkente nag boo ko seetloo lépp ci yàlla rek la lay delloo ak luy lijjanti say mbir luy jubal say mbir kooku booy boo nga rafet njort ci moom te xaw a jàpp ne kooku daal ku la bëgg a dimbali la kon nee na maa ngi koy sant moom yàlla ahmaduhu ala jamii niami maa ngi koy sant ci xéewalam yépp wa asaluhu almazida min fadlihi wa kalami maa ngi koy ñaan itam mu dolli ma ndax doyalu ma te it xam naa ne moom jeexalut te comme niñ ko xamee ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo joxoon la nga bëgg lépp du wàññi dara ca la nekk fi moom wa ashhadu an laa ilaha illa allah maa ngi seede ne amul kenn kuy buur ku dul yàlla alwaxidu alqahaar moom mi nga xam ne mooy kenn ki moom rek mooy buur te it moo not ñëpp alkarimu algafaar mooy aji tedd ji jéggalaa kon bi wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu maa ngi seede ne suñu sang ba mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamu bi yàlla tey ndawam wa xabibuhu wa xaliluhu mooy soppe bi yàlla tey xaritam waaw mooy soppe bi yàlla te mooy xaritam mooy ki nga xam yàlla bëgg na ko te it xaritu yàlla la xarit nag mooy koo xam ne sa xol day fees dell ak moom ak xalaat ko loolu mooy xarit moom moo gën a foor soppe nag mooy koo bëgg rek donte du teew ci sa xel saa su ne xarit nag mooy koo xam ne saa su nekk mi ngi ci sa xel afdalul maxluqin moom mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yëpp nee na loolu maa ngi koy seere al mukarram bil quraanil aziz nee na moom mi nga xam yàlla da koo teral la jox ko alquran ju tedd ji al mujizatul mustamirra ala taaqubi sinin alquran mii nga xam ne mooy mujiza bi nga xam ne day wéy rek ba faw ak at yi luñ wéy wa bis sunanil mustanirati lil mustarshidin te it moom la yàlla jagleel terale ko sunnaam yooyu muy xadiisam yi ñuy faral di nettale ci moom nga xam ne yu leer lañ ci képp koo xam ne bëgg ngaa jub ku bëgg a jub rek sunna yi moom doy nañ la sëkk almaxsuusi bi jawaami al kalim nee na moom mooy ki nga xam ne yàlla da koo jagleel jawaami al kalim mooy baat ak i wax yoo xam ne day gàtt lool ba noppi làmboo maanaa yu bare bari waaw nga xam ne day wax genn kàddu rek ñu jëlee ci lu mat ay junniy àtte waaw loolu yàlla ko jagleel sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax daal ne utiitu jawaami al kalimi waxtusira lil kalaam ixtisaara waaw yàlla damay xëccal baat yi nga xamee ne day boole maanaa yu bëree bëri te loo tax mu may ma nag moom yàlla wax ji di tënku ci man wa samaahati diin moom lañ jagleel itam diineem nekk diine ju jàppande diine joo xam ne coono amu ci teegal amu ci wuuteeg diine yi jiitu woon lu mel ne diine yi Seydina Moussa diine yi Seydina Isa yooyu yëpp diine yu wér la diine yu jóge ca yàlla la waaye yàlla dafa def ñooña seen diine danaan xaw a diis danaan xaw a metti waaw lu mel ne diine Moussa alayhi salaam daanañ leen wax ne léeg-léeg am na bàkkaar yoo xam ne ku ko def ngir mu tuub ñu jéggal ko faw day rey boppam waaw kadaalika yu baree bari ñu araamal ko ci ñoom nga xam ne seen diine ju metti la woon
bu dee diine Isa itam bokk na ci itam diine yu métti la woon bokk na ci lu mel ne kenn sëñ doon a takk fi mu ne lu ëpp benn soxna ci ñoom ak yeneen te yooyu yëpp boo seetloo luy xaw a métti ci doomu aadama la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee mbooleem lépp loo xam ne du wàññi nit dara rek loo xam ne amul lor ci doomu aadama rek suñ borom daganal na ko ci aw xeetam loolu mooy qul uxilla lakum at-tayyibaat yu teey yi mboolem yi nga xam ne yu baax yu jëriñ nit la rek daganal nañ leen ko lépp lu yàlla araamal rek ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy lor la waaye amul lenn lu mu araamal ci ñoom ngir nattu leen bu dee xeet yu njëkk yi nag loolu da ci daan am loolu ngir feeñal ngëneelul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem ak ngëneelul aw xeetam ci mboolem yonent yi ak ci mboolem xeet yi maanaam li ma jublu wax mooy yonent bi dañuy feeñal ngëneelul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mboolem yonent yi feeñal ngëneelul aw xeetam ci kaw mboolem xeet yi loolaa tax mu ne wa samaahati diin moom lañ jagleel diinam nekk diine ju jàpp ne salawaatullahi wa salaamuhu alayhi mu delluwaat julliwaat ci moom ñaanal ko yàlla yokk ko xéewal ak mucc ndax ndigalul yàlla la moo tax day feddali ko ci waxtu woo ko tuddee te sax dafa am borom xam yu wax ne waxtu woo ko tuddee farata lay doon loolu tax ku man daal waxtu woo déggee fuñ ko tuddee rek même bu dul ne yow yaa ko tudd sax waaye nga tudd ko wala nga dégg ñu tudd ko rek nga julli ci moom ku ko man moo gën wa ala saa'iri nabiyin nga nee na mi ngi ñaanalaale mboolem yonent yi ci des wal mursalin ak ñi yónni ñëpp rek wa ali kullin ak ku ci nekk itam maa ngi lay ñaanal di ñaanal sa ñoñ xam nga nit ñaanal ko baax na lool waaye boo koy ñaanal itam da nga ciy boole ñoñam ndax nit ki bu amee jàmm te ay ñoñam amuñ jàmm itam jàmm ji daal di des wa saa'iri saalihin ak mboolem ñu baax ñi nee na mi ngi ci ñaanalaale itam gaañu baax ñëpp ak seeni ñooñ mi ngi bëgg ñu dugg ci ñaan googu muy ñaanal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonante yi mu ne amma baadu faqad rawayna an ali ibni abi talibin wa abdullah ibni mas'ud nee na ginnaaw bi maa ngi xam ne xadis bi may bëgg a wax nettali nañ ko jële ko ci saxaaba yu bari nettali nañ ko ci jële ko ci ali ibni abi talib dinañ ko jële itam ci abdullah ibni mas'ud dinañ ko jële ci muaad ibni jabal dinañ ko jële ci abu darda dinañ ko jëlee ci abdullah ibnu omar danañ ko jëlee ci abdullah ibnu abbas danañ ko jëlee ci anas ibnu malik danañ ko jëlee ci abu hurayrata radiallahu anhu danañ ko nettalee ci abu saïd al xudri ak ñeneen sax ñoo xam ne tudd leen ku mel ne kii salmaanul farisi ak ku ñuy wax nuwayra danañ ko nettalee itam ci abu umama ñoo ñëpp danañ wax ne ñoom nettali nañ xadis bi radiyallahu taala anhum nee na yàlla na yàlla yokk xéewal ñoom saxaaba yi min turuqin kathiraat ne ñu ngi koy nettalee ci ay yoon yu bari bi riwaayaati mutanawiaat ci ay nettali yu xeetoo yu wuute anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal nee na xadis bii nii saxaaba yooyu ma wax yëpp nettali nañ ko ñu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xafida ala ummati arbaina xadisan min amri diiniha képp koo xam ne wattul nga sama xeet ñeen fukki xadis yoo xam ne ci seen mbiri diine la nga xam ne fexe nga ba jottali ko sama xeet daal nga xam ne donte kenn nit la ci xeet yooyu nga fexe ba mu xam lu mat ñeen fukki xadis yoo xam ne ci mbiri diine ji la baathahu llahu yowma alqiyamati fi zumrati alfuqahai wal ulama nee na bu yowmal qiyaama de bu ko yàlla di dekkal dana ko dekkal ci mbooloom way dégg fiq yi ak mbooloom boroom xam-xam yi waaw nee na wa fi riwaayatin ba'athahu llahu faqihan aaliman nee na am na riwaaya boo xam ni mu ko waxee moom dane suñ boroom dana ko dekkal muy aji dégg fiq di boroom xam-xam xam nga ñaar yooyu bokkut yàlla dekkal la ngay aji dégg fiq di boroom xam-xam ak ñu dekkal la ci seen mbooloo bokkut ñu dekkal la ci seen mbooloo mooy bokkoo ci waaye dañ la caa yéegal dañ laa boole ñoom nii rek ngir daal lay tin bu dee ba'athahu llahu faqihan aaliman nag moo gën a foor mooy boo nekkutoon faqih nekku woon aalim itam dañ lay dekkal daal lay def faqih def la aalim nga xam ne da ngay daal di xam li da nga koy daal di nekk waaye duñ la yéegal ci ñoom waaye da ngay bokk ca ñoom bu dee ci riwaayat abi darda nee na da caa wax ne wa kuntu lahu yawmal qiyaamati shafi'an wa shahida bu yawmal qiyaama maa koy ram te di ko tin riwaayatu Abdullah ibn Mas'ud moom dafa wax ne qiila lahu udxul min ay abwaabil jannati shi'ta dañ koy wax ne ko bunte àjjana yi xoolal bu la ci neex nga jaare ca dugg
bu dee riwaaya Abdullah ibn Umar dafa wax ne kutiba fi zumrati al-ulamaai wa xushira fi zumrati shuhada maanaam dees na ko bind ci mbooloom borom xam-xam yi teyit buy dekki day dekkiwaale ci mboolem way shahid yi muy ñi dee ci xare. nee na wattafaqa alxufaadu ala annahu xadiisun daifun wa in kasura turuquhu waaye nee na borom xam-xam yi xadis yépp dëppoo nañ ci ne xadis bii xadis daif la xadis bu wérul la ak donte bari na ay turuq lool bari na ay sanad ay yoon yuñ koy nettilee waaye ñëpp dëppoo nañ ci ne xadis bi daif la. wa qad sannafa al ulamaau radiallahu taala anhum fi hada albaabi ma la yuxsa min almusannafat nee na boroom xam-xam yi nag taalif dañ ci lii muy téere boo xam ne dañ koy def ci ay ñeent fukki xadis yooyu taalif dañ ci ay téere yoo xam ne kenn mënu koo takk téere yu bare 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 bi taalif nañ ko ci yoo xam ne ñun mënuñ koo takk yàlla rek ko xam daal. nee na fa awalu man alimtuhu sannafa fiihi nee na ñi ma xam ñu taalif ci daal ki ci jiitu mooy Abdullah ibn al-Mubarak moom mi nga xam ne ci taabi'un yi la bokk kilifa la ca ñu njëkk ji la ci jamonoy taabi'in nag taabi'in yi ci la bokkoon moom kilifa la lool moom nee na moom la xam ci ku ci njëkk a taalif. ثم محمد ابن أسلم الطوسي نينا كذلك محمد ابن أسلم الطوسي العالم الرباني mooy borom xam-xam bi nga xamee ne borom xam-xam bu naan ci leere yàlla yi la ar-rabbaani mooy loolu mooy koo xam ne ku dund suñ borom la waaw ku naan ci koo xam dañ sotti leer yi yàlla yi sotti ko ne ci moom ba jeexit ji feeñ ci jëmm ji loolu mooy ar-rabbaani ak Xasan ibn Sufyaan an-Nasaa'i ñu koy wax an-Nasawi waaw an-Nasa'i wala an-Nasawi waaw muy al-Xasan ibn Sufyaan ak Aboubacar ibn al-Ajurri ak Aboubacar ibn Ibrahim al-Asfahani ak Daaraqutni ak al-Xaakim borom Mustadrak ak Abu Nuaym ak Abu Abdurahman as-Sulami ak Abu Saïd al-Malini ak al-Cheikh Abu Uthman as-Sabuni ak Cheikh Abdullah ibn Muhammad al Ansari ak Aboubacar al Bayhaqi kadalika moom nga xam ne kilifa la lool moom it wa xalaayiqu laa yuxsuuna ak ay mbindeef yoo xamee ne ñun mënuñ leen a takk yàlla rek moo leen xam min al mutaqaddimina wal mutaaxirina nee na ci ñu njëkk ñi ak ci ñu mujj ñi ba ci suñ sëriñ bi Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu Abdullahi wa xadimu rasulihi man yem naa ci boo xamee ne ak kii def na ci ab arbain waaye moom sax mi ngi ko gën a jëmale ci lu mel ne ay ci tasawuf daal la gën a jëm fadail yeeg xadis yi wax ci ngëneelul ñaan sàngam ak yu mel noonu ci loolu la ko gën a jëmale mel na ne mi ngi ko taalifee ci jamono yam nekkee ca géej ga waaw kon ñu njëkkee ñag ñu mujj ñëpp taalif nañ daal ay téere yoo xam ne dañuy fexe muy nekk ñeen fukki xadis nee na bi ma gisee nag ñu bari ci borom xam-xam yi di ko def ma daan ne daal lii daal war naa ko mën a def ndax ñoom luñ def rek mbir nga ca borom xam-xam yi ndax nit ki bëgg lu baax am na solo lool waaye xool ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ci lu baax ba nga gis yow tegal sa bopp nga teg ci sa bët ay résultats yuñ ca jële mu leer la ni jëriñu nañ ci àdduna ak àllaaxira nga jéem a roy ci ñoom nag day gën a jàpp ne te it mooy gën a daal xel nee na ma ne naa leen ci roy waaye nag naa ko istixaara ba noppi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo digal ci mépp mbir mu am solo ni ko Jaabir ibnu Abdillah ibnu Amr ibnu Haram waxe ne sallallahu alayhi wa sallam daanañu ko jàngal ci mbir mu ñu dugg rek ñu def ci istixaara comme ni ñu daan jàngale ay saari alquran yi nee loo tax ma istixaar ma tànn loo yàlla ci bu fekkente ne ma taalif ci jéem ci roy ñooñu gën na ci man mu jàpp ndalal ma ko bu fekkente ne gënut ci man nag mu wàññi ma ci te tànnal ma la gën ci man loo tax mu ne wa qad istaxartu llaha taala fi jamii arbaina xadisan tànnloo naa yàlla ci dajale ñeen fukki xadis iqtidaan bi haulai l aimati l alam ngir jublu ci roy njiit yooyu nga xamee ne ay kilifa lañ wa xufaad al islam ñooñu nga xam ne ñoo wattul islam ji وقد اتفق العلماء على جواز العمل بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال nee na borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne xadis boo xam ne ci fadailul amal lay wax ak ci fadailu rijal sax muy xadis boo xam ne day wax ci ngëneeli jëf yu baax yi wala ngëneeli
kii ngëneeli ak nit ci misaal ngëneeli Aboubacar wala ngëneeli Omar xadis buy jëm ci yooyu borom xam yi dëppoo nañ ci ne xadis boobu mënees na koo jëfandikoo ndax bu fekkente ne wér na loolu moom baax na kon waaye bu fekkee daif la itam yàqut dara ñu ne wa ma hada fa laysa ictimaadi ala hada alxadis ànd ak loolu itam man sukkandiku ma ci xadis boobu bal ala qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi l ahadis saxiha nee na maa ngi sukkandiku ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér mu ne li yuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib maanaam ñi teew nañ jot lii may wax nañ koy jottali ñi teewut nga xam ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laataa muy digle sàkku xam-xam joxe xam-xam la njëkk a digle laataa muy digal taalibe yi ngir ñu jàng sëriñ si la njëkk a digal ñu jàngale ak ñu xamle ndax dégg nga waaw waaw nga xam ne waaye fi mu ne da ciy am nag ci nitu yàlla yi ñoo xam dañuy dem ba amul jagle nag di ko gis jaaran mu beesa lalaat leen ndigal loolu waaye ndigal loolu moom képp ku am xam-xam rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal na la nga jottali ko ña ci jotagul képp ku amul mbaax te man koo def ci nit ñi suñu borom digal na la mbaax googu nga fexe ba mu nekk ci nit ñi nga di ci góorgóorlu dëgg la nag yàlla rek moo koy def yàlla rek mooy joxe xam-xam yàlla rek mooy baaxale waaye sabab lu nga laa wax ne moom lañ war a def loo tax Sëñ Tuubaa wax ne min ajaa'ibi ibni abdillahi ci kii Munawwir as-Sudur fi muy waxee ne tabshiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu bi salla alayhi llahu fi l-aali wa sahbi wa walaahu waaw daane daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal muy yar ñi bëgg yàlla mooy mu leen di tërbiye di leen jaarale ci yoon woo xamee ne dana tax ñu xam ni ñuy jëflante ak seen borom kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel kon te gën cee góorgóorlu baax kenn ku ci nekk bay ci aw waaram donte sa doomi bopp ak say soxna sax nga fexe ba loo am ci mbaax rek nga fexe ba mu nekk ca ñoom ak képp koo xam ne daal mën ngaa def jëmbat dara ci moom ci ak mbaax rek loolu bu ko ñëpp defoon bu yàggee mu baax kon nañ ci gën a góorgóorlu maa ngi ciy soññaat sama bopp di ci soññu ñëpp nañ ko gën a bàyyi xel bu baax ba tey sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ab xadis bu wér mu wax ne nadara allahu mra'an samia maqaalati fa wa'aaha fa addaaha kama sami'aha daan ne maa ngi ñaanal yàlla leeral xar kanamu koo xam ne dafa dégg dara ci samay wax mu mokkal ko nettaleewaat ko nam ko dégge woon te yàqut dara ca maanaama donte soppi na baat ya wax ko waaye nag wax na ko ci waxin waxam yàqut dara ca maanaama rek ne dugg na ci ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal la sa xar kanam leer loolu tax boroom xam-xam xadiis yi yépp nag dañ ko daan wax sax naan ñaan gi moom nangu na ndax képp ku géeju ci xadiis ñaare foo ko masaa gis xar kanam gi day leer nañ nee na boroom xam-xam yi nag am na ci ñoo xam ne bu ñuy taalif ci arbaïn yi dañ koy def ci usuli diin maanaam ci wàllu tawxid usuli diin bu ñu ko waxee mooy tawxid am na ci ñoo xam ne ci furuu yi mooy fiq masala xadiis yi aju ci fiq am na ci ñoo xam ne ci jihaad xadis yi ci jihaad la ñuy dajale ba mat ñeent fukk am na ci ñoo xam ne ci wàllu dëddu xadis yi wax ci dëddu la ñuy dajale ba mat ñeent fukk am na ci ñoo xam ne ci wàllu teggin yi moom tamit ñu dajale ci ba mat ñeent fukk am na ñoo xam ne ci wàllu xutba yi ñu dajale ci ba mat ñeent fukk mu ne kulluha maqasidun saaliha mu ne jubluwaay yooyu yëpp itam ay jubluwaay la yu baax radiallahu taala an qasidiha nee na ay jubluwaay la yoo xam ne yu baax la ña ko doon jublu yaa na leen ci yàlla defal ngërëm wa qad raaytu jamaa arbaina ahama min hada kullihi waaye nag man dama gis ne mën naa dajale ñeent fukki xadis ci anam gu gën a matale daal ci loolu waaw jamaa arbaina dajale ñeent fukki xadis ahama min hada kullihi ci anam goo xam ne mooy gën a mattale ci loolu wa hiya arbauna xadisan te mooy ma dajale ñeent fukki xadis yoo xam ne mustamilatan ala jamii dalik yoo xam ne dinaa ci wax ci teggin dinaa ci wax ci wàllu tawxid dinaa ci wax ci fiq dinaa ci wax ci tasawuf dinaa ci wax ci jihaad dinaa ci wax ci wàllu xutba ay xutba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp rek dana ci dikk boo xoolee ñeent fukki xadis yi yooyu mu waxoon ci léegi ne borom xam-xam yi danañ ko def ci seeni arbaïn ñeent fukki xadis yi mu def moom yooyu yëpp am na ci loolu tax gis nga ko
ñooñu muy wax ñëpp naan masoon nañoo taalif ay téere ci arbaïn daanaka yu yëpp gisatoo ci benn bosam bii daal rek nga gis buñ ne al arbauna xadisan sa xel du dem ci yenn ñeen fukki xadis yi dul ñeen fukkam yi dégg nga loolu ak barkeem la moom seetlu nañ ko ci ne ay téere macha allah day am barke ak barkeelam la loolu nag li koy waral mooy selluk yéene ak selluk pas-pas dégg nga ak xereñe sa liggéey man ko dëgg daal ak gën a xam yiñ gën a soxla nga di ko tànn te nee na mboolem ñeen fukki xadis yi may andi fii benn bu ci nekk day nekk qaayida bu mag ci qaayida yi diine yi day nekk loo xam ne da nga ciy mën a jànge lu bari ci mbiri diine benn xadis boobu rek boo ko mokkalee attey diine yu bari te xam ko da nga ko ci mën a xam incha allahu taala ñun dinañ ko bàyyi xel di ci xóotal bu baax incha allahu taala ci anam koo xam ne boo ko déggee daal ci niñ koy jàngalee da nga ci mën a jëlee lu bari ci ay atte incha allah nee na surtout nag xadis yi nga xam ne borom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam xadis bi lislaam jëpp génn ko maanaam ëmb na lislaam jëpp xam nga am na xadis yoo xam dañ naan ëmb na lislaam jëpp wala ñu naan xadis bi daal mooy genn wàllu lislaam wala ñu ne xadis bi daal bu lislaam doon ñetti xaaj mooy ñaari xaaj yi mooy sulusaani bi wala ñu ne mooy sulusul islaam wala tax mu ne qad wasafahu al ulama bi anna madaara al islaami alayhi aw huwa nisfu l islam aw sulusuhu aw naxwu dalik wala yu mel noonu wala ñu ne mooy rubu l islam boo ko xaajoon ñeenti xaaj mooy ñeenteel bi yu mel noonu nee na yu mel noonu xadis yi ma fi andi yëpp noonu la mel nee na dinaa warlu nag ci ñeent fukki xadis yi ne yëpp yu wér lay doon tey yi ci ëpp ci Buxaari ak Muslim lañ nekk waaye nag boo seetloo moom ñeent fukk ak ñaar la andi fanweeri maanaam ñaar fukki ak juróom-ñeent ci saxiixul Buxaari lañ nekk fukki ak ñett rek ñoo ci nekkul ci saxiixul Buxaari ak Muslim waaye nag ñaar fukki ak juróom-ñeent yépp yenn yi mi ngi ci Buxaari ak Muslim yenn yi mi ngi ci Buxaari kese yenn yi mi ngi ci Muslim kese nga xam ne yëpp yor nañ kon waaye fukk ak ñett yi ci des itam yenn yi saxiix lañ yenn yi xasan lañ waaw nga xam ne li mu wax ne summa altasimu fi hadihi al arbain an takuna saxiixa lim ci jublu mooy maanaam yuñ nangu rek donte nag am na ci yoo xam ne xasan la mooy xadis boo xam ne nangu nañ ko waaye àggul ci genn foor gi daal loolu mooy xadis xasan nee na wa adkuruha maxdufat al asanid nee na dama koy tudd daal di xadaf sanad yi waaw du ma tudd sanad bi li yashula xifduha ngir mu gën a neex a mokkal wa yaumma al intifaau biha insha allahu taala te it ñu mën cee jëriñu njëriñ lu matale maanaam ñëpp mën cee jëriñu insha allahu taala summa utbiuha bi baabin fi dabti xafiyi alfaadiha nee na su ma noppee dinaa ci teg ab bunt boo xam ne dama ciy wax baat yu làqu yi xaw a naqaree xam moom laa ciy leeral loolu nag moom baaxoo na ko ñaare ay téeram ci jeexantal bi da ciy leeral yenn kii xaw a lënt tuuti waaw nooyu da koy faral di def nusxa yu bare nag yi may gis man ci matn arbain duñ andi bunt boobu nga xam ne nooyu da koy faral di def am na nusxa yu ko andi nag gis naa yenn nusxa yu ko andi waaye yu ëpp nag andi wuñ ko li ma jublu mooy yow mi jàng bu fekkee gis nga sa nusxa ci jeexantal ba andiwu ko rek xamal ne sa nusxaa ko andiwul waaye nooyu moom defoon na ko ci incha allah ñun buñ demee ba jeexal téere bi danañ ko mottalee incha allah nee na mu lay soññ nag ci nga fonk xadis yi mu lay bëgg a jox xadis yi mu lay bëgg a jàngal mu bëgg nga fonk mu la ciy soññ daan ne la wa yanbagi li kulli raagibin fi l axira an yaarifa hadihi al ahadis xadis yi may wax nii de képp kuy wut àlaxira képp ku xemmem àlaxira war nga leen a fonk war nga leen a xam li ma shtamalat alayhi min al muhimmat ndax dafa làmboo mboolem atte yi nga xam ne mooy yitteel doomu aadama mooy yitteel jullit bi ci dunduk àddinaam waxtawat alayhi min tambihi ala jamii taat te nee na làmboo na itam yeete ci mboolem topp yi loolu moo tax ñu mat a fonk wa dalika zahirun liman tadabbalahu nee na ta li may wax nii nag képp ku seetantal téere bi rek da nga xam ne xadis yi ma ci andi noonu rek la demee dafa nekk yoo xam ne yu nit ki di soxla bu baax a baax la
wa ala allahi ictimaadi nee na ci yàlla nag laay sukkandiku wa ilayhi tafwidi te ci moom laay joyal sama mbir wastinaadi ci moom laay wéeru wa lahu alhamdu wa ni'ma te maa ngi koy sant te xam ne xéewal yépp moo ci moom la jugee wa bihi tawfiq wal isma te it xam naa ne bu fekkente ne mépp mbir mu may bëgg amee naa ko ci dama ko bëggee loola ci coobareem laa ko amee ak ci dogalam te it su ma muccee ci mbir mu man di doon ci coobareem laa ko amee ci yàlla laay amee tawfiq ci yàlla laay amee ak mucc loolu mooy wa bihi nekk na ci yàlla tawfiqu dëppale ga wala ismata ak mucc ga su fekkee la ma doon bëgg amee naa ko dama doon bëgg ci yàlla la su fekkee mucc naa ca la ma doon ragal ak ca la may bañ loolu itam ci yàlla la mooy laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim rek waa kay kon jërëjëf